pouvoir am moom daf koy lal guddi ak bëccëg bu nit ki yeewoo bu nit ki dee nelaw Iblis mi ngi lal pouvoir am na muy lalee pouvoir am nag ba dominer ñu bare ci ñi nga xam ne ay àndandoo yàlla la ñu woon waaw nam leen di dominer mooy day xool seen jukko Iblis pouvoir am ci nit bu la nee jàkk la muy njëkk xool mooy lan mooy sa jukko bu nattee sa jukko ba sa jukko mat ba mu gis point 1 point 2 point 3 point 4 ba xam sa jukko benn bu nekk mu xool la mu ca mën a yàq waaw exemple bu ñëwee ci nit daf koy xool ni kii benn ku jullite la waaw c'est un musulman pratiquant waaw muy benn point deuxième point bi aussi ku baax la waaw nit ku am sagesse la waaw kon xolam rafet na troisième point bi mooy ku farlu la gis nañ que la mu gëm bis bu nekk mu ngi ciy xëy di ci gont ñeenteelu point bi mooy bu ñu ko xoolee ku bëgg boppam la mooy bëgg na yàlla musal ko ci safara dugal ko aljana xu anfusakum wa ahlikum naara nit da ngay fexe ba musal sa bopp ci safara musal la nga am ak ña nga am ci safara waaw bu gisee yooyu nag léegi dafay stratégie mooy xool ni mu dee musulman pratiquant nan la koy mën a def ba léegi mu nekk musulman rek te dootul nekk pratiquant ci loolu lay jàng dugg ci xelam di ko wax ni jarul ngay sonn di julli ndax jeune nga waaw fi sa at toll génn goo àdduna dese na la 90 ans ci kaw suuf dese na la yeneen 100 ans waaw ki nga dégg mu naan la àdduna ngay bëgg tukki daf lay nax rek waaw ki la naan le début de l'apocalypse 2077 la dafa tàngat rek moo tax mu wax ko mais xam na ni àdduna bi jeexagul waaw ba pare nag di yàq sa xel naan la boo bëggee xool loolu moom ñi ko jiitu woon kañ la ñu génne àdduna waaw ni ana yonent bi ba mu génnee àdduna ba léegi ñaata at 1000 ans et quelque waaw te ba léegi àdduna tukki kon tukkeegul waaw te fii nga toll fi nga mënee am fi nga mënee ñàkk kon luy sa yitte bu mu nekk julli yu bari na nekk daw wuti alal ndax war nga tabax kër ndax war nga wut 4x4 ndax war nga wut boutique ndax war nga wut ceeb ndax war nga wut dëwlin nga mujj dem ba ni yeewu naa fekk yaa ngi soog a nelaw waaw nga mujj dem ba yàgg ni yeewu naa ndax yi mu wax yëpp samay projet la te bi muy wax li tax Iblis dangereux mooy yëgoon na ni sa projet yooyu benn du ci antu waaw benn da ngay wëri dépense ba daanu ca marché ba ñu tàgge la wala nga nekk di defar fondation ba Isa alayhi salaam wàcc na fekk yaa ngi ci fondation te boobu àdduna jeex na waaw wala nga wut 4x4 yor 4x4 ba noppi ànd ak moom accidenté ca tali ba kon moom xam na ni sa projet yi benn du ci àgg waaw waaye bu ci ne dina ko peaufiner ci sa xel liggéey ko noo xam ni bu la waxee rek nga gëm ko waaw bu gisee sa jukko rafet mu fexe ni da nga yéene ñëpp jàmm te kenn yéene wala jàmm waaw kii sol mbubbam sax nga ni mbubb mu rafet la moom nee na sa mbubb bi mu ñaaw la léegi daal gëmal sa bopp rek waaw keneen ku ne bu sa yoon nekk ci moom waaw te kële ne mbubb mu sol sax daf ko abbu moomu ko nga commencé di xalaat ci nit ñi njortu yu ñaaw waaw mi ngi commencé di yàq sa xel waaw farlu bi nga amoon ci bu wasifa jotee nga wasifa ji bu julli jotee nga julli ji mu commencé jarul ngay gaawantu boo demee Medina Cheikh sax doo fa fekk sang bi waaw te dafa tëju day dem ba li la indoon muy sa wasifa daf koy wëlbati tekk ca nit ka waaw maanaam boo gisul nit ka bul dem daayira parce que sang bi du ñëw waaw bul wasifa ji ndax doo ko gis waaw bu dee da ngay ñaan lu ji bay boo toog ba suba ndax tay génn waaw def loolu sa xel ba mujj na bis bi nga war a bàyyi xel ni maa ngi jëm Medina Cheikh zikari da ngay bàyyi xel ndax démb seenoon naa sang bi ci kaw ndax seenoon naa ko ci suuf ndax dana génn ndax du génn say loolooy nekk sa programme ba nga fàtte li la yóbbu lan la te fekk wasifa moo la yóbboon ak julli waaw mais da ngay dem ba fàtte ni wasifa bi moo la yóbbu ak julli bi gis nit ki rek moo la yóbbu bu nit ki tëjoo kon day mel ni sa programme dootul dem waaw bu gisee nag nga bëgg sa bopp mu xam ni kii ragal na safara aljana la yéene boppam day fexe ba jukko yi mu gis ni mën na yàqal doomu aadama jukko yooyu lay dajale ci yow bi ci njëkk mooy bëgg bi nga bëgg sa bopp ndax nit dina bëgg boppam di sol yére bu rafet fekk dafa bëgg boppam nit dina bëgg boppam wut kurus goo xam ni kurus gu set wecc la di ko zikare ndax bëgg boppam nit dina bëgg boppam dem jënd parfum boo xam ni bu jafe la di ko parfum Iblis bu gisee noonu nga bëggee sa bopp bu la bëggee yàqal day changé loolu def ko rëy ak beew waaw day dem ba grand boubou bi ngay sol ngir bëgg sa bopp daf lay wax bu ko solati ngir bëgg sa bopp sol ko ndax doo moroomu gaañ waaw
léegi nag boo ko solee boo génnee koo xool rek jàpp ni doo morom kurus gi nga daan yore muy kurus gu jafe dafay wax ni boo ko yoretee bu ko yoretee pour wér di yore ko pour tiitaru koo romb rek xam nga sama kurus gi ñaata lay jar mu ni déedéet nga di ko 100 000 waaw day dem ba tiitaru ba nga cay soxla parfum ba nga daan tuuroo dootul nekkati rek pour bëgg sa bopp mais dafa naan tuuroo ko ngir koo romb rek mu xool la waaw ba da ngay gis léeg-léeg ku tuuroo parfum ba yàgg tijji parfum ba sotti ko ci yére pour ku mu romb mu xeeñ ka ndax la ka ca neex mooy sa parfum neex na waaw sa parfum neex na léegi ni ngay doxee ci mbedd mi mooy dox ku beew ku amatul ambition waaw léegi bëggatoo sa bopp mais da ngay tiitaru boo commencé tiitaru nag yàlla dégradé na foofu lay jaar ak nit fekk jukko yu rafet ci yow mu fexe ba jukko yooyu benn jukko bu ci ne Iblis jël ko changé ko utiliser ko ci avantage am bu dee ki nekk ci tariqa Mawlaay Cheikh Ahmed Tidjane li Iblis di jàngat mooy li mën a yàq nit ci tariqa bi loolu lay njëkk a xool waaw bu gisee ni bu wér dem tardé mën na dem ba yàgg ñu jàngal ko tariqa bi mu delluwaat di wér bu gisee ni bu tardé xadaratul jumaa ñetti àjjuma mën na dem ba yàgg yeeslu ñu continuer dafay jàngat lan moo mën a dog ni dëgg ci tariqa bi jël voie essentielle waaw voie bi muy njëkk jël mooy day xool ki nga xam ni mooy représenté Mawlaay Cheikh Ahmed Tidjane ci jamono mu fexe ba nga contre kooku waaw ndax dafa naan soo ko contré rek yàqu nga génn nga ci tariqa bi xam nga xalifa Mawlaay Cheikh Ahmed Tidjane moom boo yëkkatee kàddu gu ñaaw wax ko kooku kenn mënatu la yeesal ndax amatuñ fuñ lay yeesalee waaw ndax bu ñuy yeesal nit wala ñu lay jox wérdi lumière boobu buñ ko jokkee ci yow ba noppi ma ngay jaari ci source ba laata Mawlaay Cheikh Ahmed Tidjane di ci jot waaw bu dee Mawlaay Cheikh Ahmed Tidjane dafa tere ni sama disciple boo xam ni talibé la ngay talibé nga di waaw mu ni bul yëkkati benn kaddu tekk ci deram bu dee talibé bi la tere asantuma la ak muxaddam ba asantuma la ak xalifa ba waaw Iblis nag daf la fi bàyyiloo talibé ba bàyyiloo la fi muxaddam ba yóbbu la ba ca xalifa ba yóbbu la sax ba ci gradu cheikh mu dugal la ca grade bi waaw moom lay wax ni bare na talibé Tidjane bu yàqu lu ko yàq mooy wax ci Mawlaay Cheikh Ahmed Tidjane ndax garaat sàngam mën na ko am alku nga c'est fini ndax ki dajale garaat yëpp te ba léegi ci monde shahada kenn tuddagul garaadam wax ko bu ñu wax rek fekk na dépassé na boobu soo demee ba koy natable grade ba mu am ak ba mu dul am en tant que talibé day mel ni ku dem ba biir baste di contrôler li yàlla war bind ak lu yàlla warul bind waaw te li mag ñi wax mooy réalité parce que réalité bi nee nañu mooy tey ki nga jóg ni nangam bi waru ko woon am nee nañu kooku bu doon lu ñuy yóbbu ci tribunalu yàlla kon daal nañ la bu yàgg waaw ndax mooy fekk yàlla ci la yàlla di bind nga di ko waroo woon bind ni waroo woon séddale nii waaw